bon benn bokk yaakaar loolu ça ne concerne pas ñun ce qui est l'essentiel mooy. ñun def nañu suñuy stratégie ba ut suñu candidat teg ko. te conseil constitutionnel d'accord nañu loolu xam nga suñu candidat dem na campagne. da ngeen les élections tandis que buñ buggee nag xam nga wax nañu wéy gagné bi ngeen gagné nii xam nga Macky Sall dugal na ci loxo wala quoi que ce soit mais loolu daf ñuy indi problème te kenn mënul la tegal. non du indi benn problème. élection yi jeex na il est président c'est fini. non maintenant les gens vont discuter. xam nga élection yi jeex na. mais ñun dañoo gagné dignement te dañoo amoon confiance ne. non loolu kay leer na. 4 ans yi passé ci 4 ans yi man ci 5 ans yi passé. ñun xamoon nañ ñun amoon nañ yàqin ne. élection 2024 yi suñu élection la ñun amoon nañ yàqin boobu noonu parce que liggéey nañ ko sur le terrain. liggéey nañ ko. amoon nañ yàq ne comme yow nga amoon yàq peut-être ne Amadou Ba bu demoon fii moom mooy gagné wala quoi que ce soit. non amoo yàqin de dama lay wax non uy ma la grand man amuma yàqin dama lay wax li nga xam ne nii moo ay fay ñu teg man li ma amoon yàqin wax naa la ko mooy que ne Sénégal yëpp xamoon nañ ne dañu bëggoon changement loolu moom mooy yàqin bi ma amoon maintenant li ma lay wax mooy que ne li nga xam ne ni tamit xel nangu na ko c'est ça la vérité. bu élection yi bu ko Macky Sall puusul woon mënoon na demee na nen heureusement Dieu merci heureusement li xew on avance loolu moom nangu ko rek et puis ñu dem ci leneen. ok parce que man sax bëgguma di appesantir. jaruñu ci retardé voilà gagné nañ lañ liggéey léegi daal li gars yu bëri wax comme li nga dégg ñu bëri wax que ne maa ngi la ko doon laaj tuuti aussi. Guy Marius Sagna honorable député mais quel est le problème mu ngi ci yéen ba léegi nekkatul ci yéen wala qu'est-ce qui se passe. Guy Marius Sagna suñu la nekk ci ñun lay mës a nekk. ok et je pense bien que aussi Guy Marius Sagna dafa nekk nit nga xam ne. dafa am na ko Sénégalais yi xamee. muy lan. ni ko Sénégalais yi xamee mooy moom maanaam ci li nekk ci xalaatam pour mu génn ko pour wax ko. comprendre nga. amu ci frontière moom day taxaw bu amee lu mu santé pour wax ko. xam nga li nga xam ne peut-être pour askan bi loo ko xam da koy wax. et man dégguma bon xaw ma nag bon ndax yow boo ko déggee man dégguma fu Guy Marius Sagna dafay critique ci gouvernement bi wala quoi que ce soit mais damay ñëw ci lu nga xam ne moom la Alioune Tine wax. Alioune Tine lu mu wax je pense bien que ne monsieur Baba Aïdara joxe na ci ay éclaircissement li Alioune Tine wax dafa am lu ko teggi lan moo ko teggi moom mooy gouvernement bees bii nii booy wax ne gouvernement pastifien daf ñuy jaaxal parce que tey boo jëlee tey ci ministre yi nga xam ne moom lañ tabb ñu ci bëri nekk nañ ñu nga xam ne ay technocrate leen kenn nekk ci politicien te pourtant jox nañ leen ay ministères yu nga xam ne ay ministères yu stratégique leen ba pare ñu ngi ci liggéey bu am solo. kon nekkul ne waa Pastef rek ñoom ñoo nekk tey ci nguur gi loolu kenn mënu ko teg Cheikh Bamba Dièye bi nga xam ne moom lañ jël jox ko tey aéroport du Sénégal xam nga kenn mënul taxaw ne Pastef la bokk xam nga. suñu yaay ay Mbodj mu ngi jël jox terre kenn mënul taxaw ne Pastef la bokk. Dame Mbodj kenn mënul taxaw ne Pastef la bokk. kon mënuñu taxaw dañu wax ne te pourtant Pastef il a plus de 1000 et quelques cadres yu nga xam ne xam nga ñu ngi fi yor xam-xam mën a dox ñu mënul leen jël ñu doxal réew mi mais je pense bien que ne le président Ousmane Sonko ak gouvernement bi nga xam ne le président Diomaye Faye gouvernement bi nga xam ne moom le président Ousmane Sonko moom moo ko jiite doxalee wuñ noonu kon donc ak li ñu wax la fekkee Alioune Tine moo wax loolu aussi am na lu ko teggi parce que Sénégalais aussi dafa ñu ngi gis Mabouba Diagne taxaw wax na ko nee na premier conseil des ministres moom la ci la mos a gis le président Diomaye Faye ak le président kii Ousmane Sonko. donc de ce fait man wax Sénégal moom dëkku wax la kenn mënul tere nit ñi wax il faut que nit ñi wax ma ñëwaat ci beneen mooy entre la relation entre presse et le président Ousmane Sonko. allez-y xam nga presse ak président Ousmane Sonko. il faut que Sénégalais aussi am benn compréhension ci moom lii nag ça n'engage que la grande Ndiaye parce que président Ousmane Sonko dafa jël ko ci opposition bu tar am benn presse bu nga xam ne musuñ ko may dara yaa ma dégg musuñ ko may dara chaque jour dañuy nekk ci koom
xool loolu la ñuy yàq ko ci kawam. mais ban presse la du presse yëpp quand même. non waxuma une certaine presse laay wax. presse yëpp mënuñu ànd ak le président mënuñu ànd ak du presse yëpp. y a une exception am na ñu nga xam ne. éthique lañ fi nekkee ak déontologie. ñoom xibaar la ñuy joxe teg ko ci dëgg ak ci firnde. wóor mais am na si daf ci amoon benn presse bu nga xam ne xam nga musuñ may dara le président Ousmane Sonko musuñ may dara parti Pastef. lépp lu ñagas ci kaw parti Pastef dañ koy teg. duñ wax mukk lu baax ci parti Pastef surtout sur le président Ousmane Sonko. bon bu ñu jëlee nag ba am benn message benn kii bu ñu jël véhiculé ko. mu jëmaat ci population bi ñu naan le président Ousmane Sonko moom moo def lii le général c'est possible ça affaire yooyu nañu quoi xam nga ci moment yooyu pour seetloo si le président Ousmane Sonko génnee ci la wax ne j'ai pas à rendre compte la presse sénégalaise mais j'ai à rendre compte le peuple sénégalais bi nga xam ne ñoom ñoo ñu fal teg ñu fi. d'accord parce que aussi que la presse sénégalaise mënoo leen génne ci peuple sénégalais bi. la grand teel rek ma jël auditeur ñëwaat ak yow salaamaaleykum mbokk mi. waaw ku baax. waa ji nga invité nag la wax ne nag président Diomaye waaye président Sonko bokk mais président Ousmane Sonko la Ousmane Sonko néewul président. non wax na ñaar yëpp non dafa ne président. non xaaral Ousmane Sonko président Pastef la. waaye président Ousmane Sonko. non wax na ñaar yëpp loolu moom dama la koy dëggal dama lay dalal sa xel ci loolu. ñaar yëpp la wax dafa ne président Diomaye. président waaw voilà c'est ça jërëjëf mbokk mi. il faut nga dawal benn parti politique laa bokk. parti politique bi dafa am président muy le président Ousmane Sonko. yaa ngi dégg. mais le grand ngeen yombalal ñu ko tamit ñun ñuy déglu ñëpp ak un peu partout boo leen di wax ñaari président des fois da ngeen di leurrer les gens aussi c'est-à-dire boo leen ko mënoon boo leen di wax ne le président Diomaye après et le premier ministre Ousmane Sonko maintenant boo leen di wax ci cadre politique. non dañuy waxtaan rek xam nga. Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye benn la rek. amul garaawul quoi. kooku yaa ko wax de am na ñu wax leneen de mais bon. loolu mu ngi suñ kanam. léegi ñun ñu leen neex lañu wax ñu leen neex mais. non mais sérieusement communication boobu ça leur quoi c'est-à-dire dañ ko wax bu dee mun na nekk. parce que ñu bëri ci waa Pastef non sérieusement dañuy def. oui. lu leer laa lay wax ni Sénégal yi. ils savent très bien que le président Diomaye Faye il est le président de la République du Sénégal. mais loolu kay leer nañ. ils savent très bien que le premier ministre s'appelle Ousmane Sonko. non on est d'accord non mais dama ne pour ngeen dimbale ñëpp. c'est-à-dire boo leen di wax ci ay débat ci panel ay. personne de Ousmane Sonko qui dérange. non pas du tout non arrêtons. allez-y. C'est la personne de Ousmane Sonko qui dérange. Comment? Il fait que non, même tu dis. Ouais, il dérange comment? C'est la personne de Ousmane Sonko qui dérange. Mais pourquoi ma wax lolu? Dama ne la Sénégalais yi ñëpp xam nañ ne le président de la République du Sénégal il s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le premier ministre il s'appelle Ousmane Sonko. Effectivement. Oui. Mais ñun pacifiens, ñun les patriotes. ñun ñoo tàmm di wax le président Sonko parce qu'il est le président de notre parti politique. waaw da leen wax pros quoi moo gën a yomb boo leen ne président Diomaye na leen pros et puis on avance moo gën a yomb quoi. non loolu yëpp pros yëpp am problème xoolal mooy li ma lay wax rek dafa am ñu nga xam ne seen heure baa ngi dem yeneen ci ay détails. waaw jeex na. merci. kon nag jeex na. loolu yëpp détail la. on revient léegi le grand teel ma jël auditeur bi rapidement après nga ñëw daaneel ñu def parce que c'est vrai on est presque à la fin moins de 15 minutes rapidement mbokk mi. alors. waaw. man mi Diomaye laa wooteel waaye d'accorduma ci loolu parce que Sonko du président premier ministre la man mi Diomaye laa wooteel contre ma. waaye nag wax président Diomaye premier ministre Ousmane Sonko moom la xel gën a moom la xel nangu. waaw pour bañ a jaxase carte gi d'accord. pour bañ a jaxase man contre ma de. non on comprend. loolu gën a jub daal. vraiment ñoom ñaar ñëpp mun ñoo nekk président. di wax président loolu laa doon jéem a leeral merci beaucoup. voilà moom xelam moo toll noonu rek mais xelam bon moo soriwul quoi. waaw bon d'accord. xam nga li may wax waaw daanaka comme ni ko Baba Aïdara waxee. loolu yëpp ay détails la c'est ça comprendre on avance man mënuma kii kenn mënu koy wax président Ousmane Sonko ba président Ousmane Sonko jël place Diomaye président Ousmane Sonko mënuñ ko wax président ba mu jël place Diomaye. mais moom moo fal Diomaye on est d'accord.
mais dama ne maanaam. moom moo ko ne moom la. loolu kay jeex na moo tax ma ne dafa nekk langage bu nga xam ne. da ngeen ko tàmm. Sénégal yi tàmm la. waaw léegi da ngeen koy jéem a kii quoi. mais président Macky Sall ba mu fi nekk sax nit ñi doon ñun président lañ doon ooy Ousmane Sonko président Ousmane Sonko parce que président bu ñu yor président Ousmane Sonko c'est pas président en tant que président de la République. président de Pastef parti Pastef d'accord. ok fine léegi c'est bon. ok on a compris léegi ma ñëwaat ak yow rapidement Chérif on est pris par le temps lan mooy sa dernier mot tey parce que xam naa ne moom temps bi. waaw li ma wax damay factoriser rek. gis nga kii wu président bu leen perdre ce temps parce que dégg ngeen fi président Idrissa ak le cas bëgg naa ngeen tëjee ko yéen ñëpp ma jël auditeur bi rek ñëwaat ak yéen mais situation Adama Faye bi bëgg naa ci am seen xalaat ak ñenn ñi nga xam ne nii ku mel na Doro voilà ñu bëri dañoo jàpp ne dañoo jegoon nguur gale moo taxoon ñu nekk seen kaw ça peut ne pas être le cas rapidement mbokk mi salaamaaleykum. waaleykum salaam El Hadj. waaw sëñ Amsatou rapidement maa ngi lay ziar. man de El Hadj rapidement président Ousmane Sonko président Diomaye man de li ma leen wooyee. vraiment des gars qui le méritent. Dielmane président Dielmane premier ministre vraiment ils ont sacrifié leur vie. non on est d'accord sëñ Amsatou loolu moom non loolu nangu nañu ko. Sénégal li ñuy débattre. non. xam nga li ma wax. xam nga Dielmane Ousmane Sonko ak ministre de la justice Ousmane Diagne noonu jàppal sàcc yi c'est ça l'important. waaw c'est ça loolu rek lañ soxla. nañ génn ci détails yi. soxla ma président soxla ma premier ministre. nañ liggéey sàcc yi laa bëgg ñu jàpp leen. ñu fay d'accord merci jërëjëf donc Chérif ma bàyyi la nga joxe sa dernier mot et puis. waaw donc ne perdons pas le temps. c'est ça parce que bu ñu waxee président yooyu moom c'est question bu parti la. mais ci texte Sénégal xam nañu kan mooy président Sénégal parce que bu ñu waxee président Idrissa Seck président Malick Gakou président. on est d'accord non mais dañu ne ni ñuy communiquer bu ñu waxee président ci mais anyway c'est bon on a compris. on est pris par le temps bu ñu bañ a. donc transition bi mu dem ci damay factoriser rek comme temps bi jeex na. li nga ko waxee opération gox boobu Aïda Mbodj wax. kooku moom déclaration politique rek la sa maire bi bëgg a def noonu mais képp ku leb xam nañ ne da nga war a fay comme ni nga ko waxee rek impôt képp ku ko yor da nga ko war a fay. waaw waxoon nañ fii fees nanu ko joxe woon. nan koy joxe baaxul. te nit ñi tey foofu sa diaspora bii ni nekk suñu diaspora bii ni nekk nii. am na ñuy déglu fii ci rajo bi jël nañu xaalisu fees fayu na kon message boobu. du question ñu deer rek jox mooy képp ki nga xam ne da nga leb. non loolu la wax ñëpp la ñu wax on parle de tout le monde. ñëpp waaw léegi noonu bàyyi rek parce que sa maire bi déclaration politique rek la def. déet bàyyi sama maire bi li mu wax leer na. non. xam nga man moom. waaw continuer waaw d'accord allez-y non mais xam nga da nga ñëw ne ma sa maire bi donc waxal rek ñu avancer waaw ok mais noonu laa ko gisee. ok déclaration politique rek la def. on est d'accord oui. ndax lépp ca anam yan kay tegee. nit ki dana indi crédit wala dana indi ab garantie yoon. donc ci anam yooyu nañ koy kiwee. bu fekkee jaarul ci yoon. garantie ba dana ko ñàkk bu dee dañ koy topp ci yoon li topp mooy comme li kii wax Ousmane Diagne lin ko sant lii la. donc yenn yi c'est des déclarations rek populistes moom la sa maire bi def. beneen bi moo di ki fi jàlloon léegi nee na ci nguuru Macky Sall kan nañ ki jàppoon tëj ndax dafa jalgati. déclaration amoon na Macky Sall waxoon na fi CREI pour ñi fi nekkoon la OFNAC pour ñun ñii la. kon OFNAC bi nga xam ne tey jii mu ngi nekk ci direction njiitum Sénégal kon kooku tey jii nag génnee OFNAC pour que ni mën jëli ji ñoo ngi te jëloon alalu askan bi. mais Chérif quand même attends Chérif xaaral Chérif OFNAC yow dara leer dara ñàkku la ci leer président Macky Sall képp ku ci bëggoon liggéey dalay wàcce teg la ne le ña fa nekk tamit ca waam lañ doon liggéey ñi ci gën a bëri donc voilà je pense que ne li nga wax kenn mënu ko dindi loo am la mais dama moom moo waxoon boobu déclaration léegi OFNAC xam nga nekkatul ci direction wu Macky Sall kon nañ ko dem jël na OFNAC boobu def liggéeyam ñu génne ñi nga xam ni dañu luubal
ndax ki fi teg OFNAC moom moo waxoon loolu muy Macky Sall léegi nag ci ñi nga ci nguuru Macky Sall épinglé nañ leen te kenn tëju leen waaye ci nguuru Diomaye Faye nommé nañu ki nga xam ni dañ ko épinglé ci ay rapport waaye Diomaye Faye dafa ñëw nommé ko directeur de cabinet en l'occurrence Mary Teuw Niane kon booy exiger ci ngay wax kan nañu tëj ci nguuru Macky Sall ci ki nga xam ne dafa luubal lu gën a yées loolu am na ndax ci nguuru Macky Sall gannaaw bi nga génnee rapport yi taf nga nit sa wet mu nekk sa collaborateur proche te kooku dañ ko épinglé donc mënuloo bëgg dara ba pare bëgg ku jigi beneen bi mooy li frère bi wax léegi ci affaire ministre Mabouba boobu te wax ni moom ci conseil des ministres la soogay toog gisanteeg kii di mu soogay gisanteeg Ousmane Sonko ak kii loolu lu garaaw la loolu ministre bi mu ko waxee sax après dañ ko waroon woo ci rox c'est-à-dire que ni bu ñuy nommé ministre war nañu sax entendre ministre bi wax ak moom pour que ñu mën a jox directive yi ak li nga xam ni background ceeg beeg yooyu yëpp bu ne nag dem na ba nga xam ni moom musul gisanteeg ñooñu te ñooñu nu mu bon premier ministre bi waroon na mën a toog ak moom loolu moo tax mu doon loolu la ñuy woowee consultation ñu ni tey premier ministre consulté na nit ak nit donc loolu tamit ay déclaration la nii rek du populisme la waaye xam nga ni xel bu leer du mën a nangu loolu d'accord léegi nag déclaration toujours sur le frère wax ci affaire bi nee na le peuple lay waxal le peuple lay waxal peuple boobu mu ngi assemblée nationale dina dem defi déclaration mais dafa am journal bu ko accusé journal bi da ko accusé mu dugg ci prérogative bi nga xam ni prérogative bu njiitum réew la impliqué wu ca la nga xam ni moom moo di jëlewu général bi foofu ca armée ba donc loolu ni du cëram loolu waru ko def donc moom comme le peuple lay rendre compte lu muy rendre compte le peuple mooy soit mu ñëw mu expliquer ni journal bi fen na journal bi waxul lu nu am ni topp journal bi comme nu nu toppee journaliste su quotidien bi ak journaliste su bu Bougane bi ñu leen toppee woon ba ñooñu di leen waxee ñun bindu na article bi journal nanga moo ko bind ñun dañu def relayer ko ni ma di leen bàyyi kon booy topp ñi nga xam ni ñoom dañu relayer rek information bi keneen bind nga bàyyi kooku di topp ñooñu kooku du lu yoon kon tey jii rendre compte le peuple mooy mu expliquer peuple bi que man ni lii ni may jiiñ defuma ko ba pare journal bii te bind lii ñu topp ko ci yoon donc loolu moom mooy li ma bëggoon factoriser ci li ma jàngat ci li nga xam ne am na képp ci wax ci leneen li nga xam ne nag am na mooy ci affaire Adama Faye kooku Chérif balaa ngay dem ci affaire Adama Faye bi may ma jël auditeur bi rapidement salaamaaleykum dernier auditeur waaw rapidement oui général bi ci boppam coow li ñu doon wax yëpp nekk ci dara amut maanaam ñu jigee général bi ci boppam nee na général bi ci boppam yëgul na sax dañ ko affecté foofu c'est pas possible maanaam li gaa ñu doon wax lépp dara du ci dëgg. d'accord loolu waa jërëjëf merci beaucoup loolu c'est impossible. ok xam nga am na yenn wax yi nga xam ne vraiment après da ngay dem rek nga wax sa ay gune ñi koy dégg. décret présidentiel génn ñi lu ñuy wax yëpp amul décret am affecté général nga naan loolu ñu doon wax yëpp du dëgg am na yenn wax yi nga xam ne vraiment c'est comme votre. bon général bi mën na ko bañ a yëg tant mieux mais bon décret génn na. et que les gens ont discuté quand même. conseil des ministres boo gën a décret lu ñu fi wax yëpp amul c'est quoi ça loolu mooy waxi lan donc. waaw mais waa xaaral le grand yaa ngi ñëw xaaral. c'est un décret qui est là. le grand yaa ngi ñëw. écoutez bu nu jaawale mbir yi quoi bu nu jaawale. liñ ko jiiñ mën na bañ a am ay fen la mais décret bi affecté général bi am na kon bu nu wax lu fi wax yëpp amul c'est pas vrai. d'accord c'est un décret qui est d'accord Chérif léegi le grand allez-y nga daaneel en même temps. ok li ma bëgg wax monsieur Baba Aïdara ci foofu. balaa may daaneel ci leneen li ma bëgg wax mooy décret bi nga xam ne moo affecté le général la li ñu war a xool mooy
ndax lu normal la wala lu anormal la point loolu mooy point d'interrogation bi. c'est normal. kay rek bala doguma la ma bàyyi la nga ko ne wax nañ ko fii président moo am boobu doole kenn mënu ko tere tey jii mu ni général bi retraité woon sax dama koy delloo si def ko ambassadeur kenn mënu ko tere sénégalais yi ñoo ko jox signature boobu ci juróomi at yi. donc beneen question day ñëwaat dara lu ci illégal. léegi beneen question day ñëwaat xam nga beneen question moom mooy ñëwaat. on a moins de 4 minutes gars yi lii da ngeen ci waroon wax ci 5 quoi. waaw beneen question buy ñëwaat mooy ne fait que benn journal mbala benn presse écrit xaw ma bind dara. gars yi reprendre ko réew jëlaat loolu ñëw indiwaat ko sur la toile le premier ministre bi xam nga moom moo duggul ba am na problème ak le général xam nga ba am wax yu ñu ci wax te ñu nekk ñu nekk ci réew mu nga xam ne maanaam te ñi bi nga xam ne ñoom ñoo bind journal boobu noonu ñi nga xam ne ñoom ñoo jël loolu indiwaat ko est-ce que man li ma jàpp en tant que citoyen dama jàpp ne un journaliste li mu war a jiital ci liggéeyam mooy éthique ak déontologie. mais bien sûr. bu jiital éthique ak déontologie ci liggéeyam rek c'est pas du lu nga xam ne moom dafay gis fële benn Lagrand Ndiaye bind wala benn Demba bind fële rek xam nga mu ne ok. mais Lagrand pour dire quoi lan nga bëgg a wax foofu. aux États-Unis même s'il écrit quelque chose est-ce que avant muy jël loolu di ko véhiculer am nga ci population wala quoi ko sax war na xool ndax Baba Aïdara li muy bind nii est-ce que liñ teg la ci dëgg am na source bu claire ou non. je pense bien que ne. bu dee Baba Aïdara ngay wax mu ngi lay dégg il est là bu dee Baba Aïdara nga bëgg a laaj mu ngi lay dégg nekkul feneen fu di fii mu ngi ci ligne bi di la dégg. non moom laay wax moom laay wax ak man Baba Aïdara laay wax ak de moom laay interpréter ci loolu moom laay indi parce que moom journaliste la. ok je pense que moom moo ma gën a xam lii journalisme. tax moom ma gën a xam ne journalisme bu amatul éthique amatul déontologie journaliste amatul. mais loolu kay wax bu yàqu loolu kay leer na. on le sait c'est la moindre des choses. léegi nag c'est dañoo dem ba ay say quotidien réew entre la tribune ak quotidien dem di jëli benn écriture beneen journal bu nga xam ne moom il n'est même pas de Sénégal xam ce qui se passe ce que le premier ministre a même appelé le général ou bien ñoom ñaar discuter nañ ci benn question bu nga xam ne premier ministre dana ko jox ma nangam général bi na ko non yow du ma la ko jox. comprendre nga ba ñoom ñu am ci problème loolu moo tax ñu ne ñu jël le général pour affecté ko ci comme attaché militaire xaw ma ci beneen ambassade donc man je pense bien que ne c'est bon le grand on est pris par le temps c'est bon loolu anyway wax nañ ci semaine passée mu ngi ci site bi mu ngi feneen loolu mu ngi suñ kanam maintenant lan ngay tëjee ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci parce que depuis longtemps ñu ngi doon invité waa Pastef jotu ñoon kenn ak coalition Diomaye mais heureusement chaque semaine dañ leen mën a am léegi d'après notre sœur Marie-Jeanne bu mooy nuyu en même temps léegi ce dernier mot parce qu'on est pris par le temps di la gërëm beneen yoon. waaw di la sant di la gërëm. on est ensemble. di sant waa diaspora yëpp. di leen wax ne ñu ànd ak gouvernement bi mooy le gouvernement bi nga xam ne le président moom mooy le président Diomaye Faye le premier ministre nekk Ousmane Sonko ñu ànd ak ñoom. voilà te bañ a yàkkamti nga xam ne ñu ngi ci yoon. merci. ñi fi jot a jaar nag il faut am lu ma leeral parce que damay dégg ñuy wax affaire comme ça rapidement ku mën a fay sàll buñ yóbbu ci justice. Adama Faye ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen di convoqué. il faut ñu xam benn affaire gouvernement bi képp ku nga xam ne lekk na alalu réew mi convoqué amul kenn kuñ ci convoqué ci justice. ñu ngi fi convoqué ci entre nit ak nit la yu am problème. waaw kooku yow nga jël suufu jàmbur ama nga jël suuf jaay ko nit te waroo woon ko jaay. jël xaalisam lekk ko. non li tax nit ñi li tax nit ñi di wax mooy ay jamono yooyu bu amoon ci suuf doo kenn du ko dégg bon Dieu merci alhamdulilah sant yàlla ba nga xam ne léegi voilà. xam nga kenn du ko dégg parce que justice bi moo indépendante loolu léegi nag justice moo indépendante. jërëjëf merci danañ ci ñëwaat merci jërëjëf la grand bi doon toogal fii coalition Diomaye Pastef di ko gërëm Chérif Baba Aïdara di la gërëm baax a baax ak El Hadj Omar Diaw Seck jërëjëf. justice bi waneegul indépendance. waaw ok d'accord Chérif danañ ci ñëw semaine prochaine. merci beaucoup voilà merci les deux merci voilà jërëjëf maa ngi leen di gërëm baax El Hadj Omar jërëjëf Chérif merci beaucoup. merci Chérif voilà kon mbokk yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen wax jàmm ak jàmm fa jàmm amul dara amu fa rajo Sunu Afrique def ñu rek lu dul bëgg leen ci xol ba tey waaye nee na ñu may Diomaye chance mu liggéey